ku la jaas li gën a fës bokk na ci Bercy Saloum bi mujjul am démb xam ma nag ndax gaañi dinañ ko def tey wala duñ ko def parce que Wally dafa doon tëgg tey Louga benn concert Bercy Louga moom tamit daf ko doon def tey xam ma nag dinañ ko def wala duñ ko def mais man li ma ci jàngat en tant que bis li ma ci jàngat mooy Wally su fekkee amul ay contrat yu nekk ci kanamam yu bari yuy tax muy occupé war na ko mën a jàpp dans 2 jours wala dans 3 jours c'est mieux que mu def ko tey te Bercy Louga bi tey la woon. comprendre nga man daal loolu laa ci jàngat parce que tamit programme mënut a ñàkk surtout ay dëkk yu mel ni ay Kaolack ay Louga dafa tàmm lu muy taw ci période bii man yaakaar naa ne loolu moo gën a am solo te loolu bu ko defee dina gën a mun a def may programme bi jëm parce que tamit bu ko annulé démb def ko tey rek loolu day kii quoi te am na ñàkkul ay affaires yu fa yàqu ci podium yeeg ci bagage yu bari comprendre nga. beneen bi ci gën a fës sunu naataango tamit ñu ngi woon ci Pape Diouf ba tamit Pape Diouf tëgg na démb bi mu tëggee démb nag ku ci mel ni Ameth Thiou teew na fa wax fa ay kàddu yu am solo gis nañ fa tamit ay ñoom Tafa ñi nga ay ñoom Papa Ndiaye Thiou mu doon lu am solo la nga xamante ne vraiment bi Ameth Thiou yéegee ci kaw scène bi bëf na am lu bëri lu mu expliqué digganteem Thione ak Wally Ballago Seck man nag su ma doon moom donta Faramara la nekk ak moo doon moom donta fee la bokk ak bokkul fii ak fii la nekk ak su ma doon moom day téye communication ci Wally suivre carrière boppam même bu yëgee seenu jàmm bañ a tudd Wally quoi man loolu laa gis bañ a tudd Wally sa papa moo def nii moo ma indi fii ta bàyyi yooyu nekk ci carrière boppam suivre yëfu boppam pour jëm kanam parce que am na talent puis artiste la day mel ni li mu jóge ci Wally daf ko metti déedéet bu mu ko mettitlu bu na nekk ci leneen pour mun a jëm kanam c'est très important nañ ci bàyyi xel seen mbokk la woon Dias pour